si ma wax leen dëgg yéen ngir bani Abdul Muttalib ngir bani Abdu Manaaf mu ngoog génn nañu ay jaasi kilifa yaa nga ca biir xamuñu lu xew mu ne leen bu ma neexee tey ma cor leen jaasi yéen ñëpp ngeen dee واعلموا أنني حدثت محمدا فيما جئتموني فيه من أمر هذا الدين الذي جاء به mu ne man فقال لي waxtaan naak Muhammad يا عم ci mbirum diine والله لو وضعوا الشمس في يميني ma ne ko jubóol ak say mbokk donte da ngay bàyyi lii ngay woote sax ngir rek bëgg a jàmm حتى يظهر waaye Muhammad ne ma أهلك دونه giñ naa ci yàlla ne yow bàyyi li nga wax bu doon lu ma mën a bàyyi danaa ko bàyyi waaye lii yàlla nee na du ma ko bàyyi bu ñu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor weer wi sama càmmooñ ngir ma bàyyi wootee du ma ko bàyyi mu mukk nee na man Abu Talib ma ne ko doom kon nag wooteel suba wooteel ngoon li fekk maa ngi dund doo am lu la naqadi ndax dinaa la wattu ci saa si rek ci la Ibnu Buhaysa ñëw nee na lu ngeen di wax mu ne lu ngeen di wax ci Muhammad xam nga lu ngeen di war a wax ci Muhammad moo di li mu indi ngeen gëm ko topp yàlla ki moom yëgul li xaw waaye li muy wax lu am solo la nee na bu leen defe ni li ngeen nekk dara la du nguur du teraanga du dara xam nga luy seen teraanga moo di topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla wax ngeen gëm ko loolu ngeen di amee adduna su tedd am ci àllaaxira mu ne nag kon nag lépp lu dox seen digganteeg ñi gëm yàlla yàlla dina ko atte mu leer nañ waaye benn mag bëgg a jël paaka jam ibnu mu aysa muy wax ci yàlla Abu Talib bi tamit defati la mu daan def rek ah léegi nag Abu Lahab ngoog nuyu na jànq yeeg jeeg yi ndax ni mu amee woon ay kilifa yu góor yu daan xeex lislaam noonu la ñu amee woon ay jigéen yoo xam ne seeni jabar lañu te nag ñoom tamit comité de vigilance rek la moo dina lislaam du fi amee doole ñun góor ñi nu ñu mën a def ba lislaam du dox rek nañ ko def waaye ñun jigéen ñi tamit nu ñu mën a def ba lislaam du dox rek nañ ko def ah Umu Jamil nee na yow sama jëkkër fi mu nekk l'heure est grave maanaam situation bi doy na waar kaay ma wax la moo di ne Muhammad kat defati na njaaxum jigéen ñi nga fi gis ñëpp seeni doom ak seeni càmmiñ kenn ku ci nekk gëm na Muhammad ah Abu Lahab ne nañu taxaw ci dindi lii di diine Muhammad ba mu set fi wecc waaye nag fi ñuy waxtaanee jàmm bi ci biir tey Nawaara mi ngi déglu ah Umu Jamil ne am naa xalaat Abu Lahab ne ko ne ñëw waxal xalaat bi mu ne leen dëgg moo fi des ah Umu Jamil ne ne nag man sama plan bi lii la xam nga mooy lan na waa Xuraysin yëpp ñëw signé benn kayit te li ñuy bind ci kayit gi moo di ku bokk ak yonent bi mbaa nga gëm ko mbaa nga ñëw di ànd ak moom ci diineem ji dootuñu la jaay dootuñu la jënd dootoo jënd dootoo jaay booy jaay kenn du ko jënd te boo yoree xaalis kenn du la jaay ah loolu la Umu Jamil proposé jëkkëram Abu Lahab d'accord na ci
نلجئهم إلى شعب من mu شعاب ngoog nee na kon buñ ko defee فنحاصرهم فيه ku gëm Muhammad mbaa nga ànd ak moom di nga génn réew mi ñu yóbbu leen bon sànni leen ci benn xur ca mag ñu tudde ko Cheikh Abi Talib. أيها التجار ah yëf yaa ngay dox Abu Lahab jëkkëru Umu Jamil ñëw na أبو لهب nee na أنا عبد العزى man maay Abdul Uzza maay Abu Lahab عرفتم مالي ووفائي xam ngeen sama xaalis xam ngeen sama martaba تعالوا على محمد وأصحابه léegi nag حتى لا يقدروا على شيء Muhammad dañu bëgg nag taxawal def ko benn pexe ba dootul am kattan mu ngi wax rek Abu Talib mi ngi ko jëppi nee na woote gi muy woote ci yàlla ak xas suñu xërëm yi jël nañu décision léegi nag boycotté Muhammad économiquement te moo di dootul gaaw a lekk dootul gaaw a am lu mu lekk bu leen ko jaayee ti dara Muhammad ak ku ko gëm bu ñëwee ci marché buy jënd kaani sax mbaa poobar nee na ko baal nañ la jaayuñu la waaye ku am sa kaani ak poobar itam te bokk ci njabootu Muhammad nee na ko jënduñu kon nag blocus économique la ñu bëgg a def gaañi mu metti lool Abu Talib am na lu ko naq ji li muy doon yéefar am na lu ko naq ji ñu dem kër jullit ña ndeysaan Nawaara mi déggoon xabaar ba ak la ñu tëral ñëw na di ko nettali jullit ñi Khalid ibnu Saïd ne ko yëkk nañu loolu la waaye nag asbunallahu wa ni'mal wakil alquran wax na ko ci beneen laaya fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim nee na kon nag nañ leen muñ doyloo yàlla ku doyloo yàlla say pexe mënu la yow dara loolu tax jigéen ju baax jooju nee na leen xanaa déglu leen lu yàlla wax bi ayunina lu waay def yàlla ngi ci teg bëtam di ko gis Xaalid na leen nee na téere yëpp maase nañu ci ne bu Muhammad ganee adduna bay wootee yàlla du ko rey lu dul diineem ji daa am doole ba noppi kon képp ku topp yonent bi képp ku topp yonent bi di nga not tey tamit képp ku toppul yonent bi di nga dellu ginnaaw Ibnu Buhaysa nag gën a dëgëral alquran ne ku toppul yàlla di nga am gàcce fi ñuy waxe loolu yéefari Màkka dugg si kon nag bett nañu gaañi gëm yàlla jàpp nañ leen mu ngoog kii nag mooy Abu Jahlin nee na jàpp leen caw gaañi ku bëgg a rëcc dóor leen mu dee ñoom ñëpp na seen yaram dagg Ibnu Buhaysa nee na ana sama giir waay ana zalim sama baay ana adi sama mag nee na nañ jàpp ñëpp duma sonnal gis ngeen coono tàmbali na léegi nag kilifay Xuraysin tàmbali nañ def nag li ñu naan offensive maanaam léegi daal wax pare nañ ci duma rek moo ci des بل هي فتاة أم جحظة المستأجرة للثار يهودية الخندم ñi ngi laaj kooku nga xamee ni moo di mbindaan mi maanaam maa di jàmm bi di Nawaara ñu ne mu nga ca Ummu Jaadar kooku di wax nag mooy Hind Hind bi nag bu leen ko fàtte mooy ki nga xam ni ba Hamza di dee moo ko rey xotti biir ba jël xol ba yëy ak reswa moom Hind moomu di jabaru Abi Sufyaan kii di wax nag di Abbas ñi ngi wax ci li nga xam ni moo di pexe yu ñu tëral ba tey pexe yoo xam ni Xuraysin dina ko tëral ngir lii am te mooy woote gi Muhammad di woote alayhi salaatu wasalaam kenn ku ci nekk mën cee am walla goo taxaw mu ngoog nee na leen beneen xeex de des na fi moo di ne Muhammad dafay wax te li muy wax mën a dugg ci xolu ña ko gëm ba sax ci seen xol kon ñu nit kat leen naa fi des moo di jéem a wax joo xam ni dafay contrecarrer loolu maanaam dafay dindi loolu tey tamit saxal fa leneen lu wuuteeg la fa Muhammad di saxal gaa ñi ne yaakaar nañu ne Muhammad ak njabar ak ku gisaane lay def Hind na leen man de xaw ma lu Muhammad mën te mënu leen ko ndax yéenay baayam te itam musul génn réew mi kon
galgal bu mu mokkal mën ngeen mokkal galgal bu ko gën a am solo. فهلا سمعتم قرآنه كما سمعتم ah benn waaye daal di ne فتعرفوا كنها li ci mën a am daal قد رأيناك alxuraanam jooju daal ku ko toog ba déglu ko فجلست إليه dana doy waar. kii ne ko yow de yaa fa yàgg a toog ñun de duñu fa toog sax di ko déglu. فقلنا لقد سحرك يا bu fekkee ni nag da nga faa toog ba déglu ko kon ndey nax na la إلا وصفت njabar na ما la. سمعت من محمد ah gaa ñi ne ko li nga dégg wax ko. ماذا أقول kii mooy Nadir ibnu Xaaris وجدت قولا mu ne nag man day ci dëgg-dëgg yéefar la contre naa Muhammad waaye toog naa mu toog muy wax ma dégg حسبك يا أبا الوليد mu wax alxuraan joo xam ne du waxu nit de du waxu jinne du waxu rab waxu yàlla la. ah fi mu waxee loolu Abu Jahlin ne ko yaa ko bon yow day jeng نصبتموه العداء mu ne déet lu nekk noonu Muhammad yi tamit wax na dëgg ci lii muy wax waxu alquran la donte gëmuñu ko. kii nag mooy Ibnu Buhaysa moom tamit mi ngi nëbbu moom ak Zinnira wala boog tur wi nga xamee ni mooy tur wa baax wa muy Nawaara am na lu ñuy wër am na lu ñuy yoot wala lu ñuy fagaru mbaa ku ñuy yeeru bokk ñu seet ba xam. ويحك رويدك nee na ko defal ndànk bul ma jaawaleeg li ngay wut. فوجدت عملا أنفق فيه ليلتي mu ne ko looy def. خيرا من أن أحرس بيت رسول ah الله nee na ko man wëruma kenn xam nga lu ma tax ma yor sama paaka bi dama ragal ku noonoo yonent bi ba ñëw rey yonent bi moo tax may doxante ci koñ bi yonent bi dëkk ku ko bëgg a rey dig ma rey mbaa ma rey la. وتسلل كل منهم واقترب من بيت mu النبي ne ko man dafa mel ni damaa xaw a xelmati ñu yor jaasi di yoot pour kër yonent bi moo tax ma def lii. ويحك نوار كيف أهون خوفي على رسول الله mu ne ko خوف علي naka la nit ñu bone nii bëgg a yor jaasi wala bëgg a rey yonent bi. وأدركت ما خرجوا ndaw si ne na ko dalalal sa xel من هم أبو سفيان yaakaar naa وأبو ni جهل ñooñu demuñu pour rey Abu Sufyaan a nga nele الله moo jiite كيف ndaje لا ma أتحفز لهم waaye xale bu góor bi rey rek la wax. بالنبي سوءا mu ne ko nag moom na waara متسللين nee na ko gisuma ni dañu bëgg a rey yonent bi ndax leneen na leen yëkkati. ما أفهم mu ne ko man comprendre ma li ngay wax. كل منهم بمجيء صاحبيه ما أتى mu ne ko xam nga lu leen indi خرج moo كل di منهم مستخفيا متسللا ñetti nit lañu kenn ku ci nekk yooru nga dugg kër yonent bi te sa moroom yëgu la kon nag xam nga ni ñii tappale taxul ñu jóg. فوجدت عتبة بن ربيعة يعرض عليهم أن يستمعوا للقرآن كما mu ne ko nag kaay ma wax la lu tax am na ku njëkk a dugg gise naag yonent bi فلما أجنهم الليل ne ko Muhammad jàngal alquran ma dégg Muhammad jàng alquran te kooku mooy Utbata ibnu Rabia. وهو يقرأ القرآن Muhammad jàng alquran mu yëngal bopp bi ndeysaan xam naa ni xol baa ngay naan est-ce que kooko yolleeku daw أظنهم إلا قد فرغوا keneen ñëw yi tamit déglu Muhammad di jàng mu yëngal bopp bi yolleeku daw keneen ki ñëw bi ñu génnee nag ñoom ñetti ñëpp ñu daje ci bunt bi ku nekk naan sa waay loo fi doon wut ndekete kon dañuy sànq nit ñi waaye ñoom وأتركهم sànkuwuñu يغيبون عن عيني mu ngoog حتى يتفرقوا إلى بيوتهم mu ne man day li ma bëgg mooy di leen surveiller ba ba ñuy dem kon nag kii moom ñëpp xam nañ ko moo di Abu Jahlin Abu Sufyaan a ngoog ku nekk da ngaa yollee ku ñëw di déglu alxuraan ndeysaan te koy weddi ci biti nag ba daanu ci suuf te bu guddee nga dem déglu ji wax ju neex wax ju dëgg ah kii ne na ko yow loo fi wut أبو سفيان Abu Sufyaan أبو الحكم mu ne ko Abul Hakam mooy Abu Jahl jullit ñee ko tudde Abu Jahlin mooy bàyyi ku réer من أين mu ne ko foo jóge mu ne ko yow it foo jóge صوات أنا على mu ne ko yow da ngaa jeng de وأنت tubbi nga mu ne ko yow it yaa ma gën a tubbi آلهتي ما حييت ah من الأخنس ابن سريق keneen a ngoog yolleeku ñëw moom it أنا هو يا أبا Utbata ngoog moom da doon ñëw dugg si far gaañ yi feeñante bay génn حيث كنتم dajeek moom kenn ku ci nekk منا ah ñett ñaangoog boobu في الرأي ماذا لو رأينا بعض سفهائنا ah أخبرني يا أبا سفيان nee na waay waay ñun kat عما سمعت mbaa du ñun musiba def ñuy bëgg a dal ñu ne Abu Sufyaan loo dégg والله لقد سمعت عن أشياء Abu Sufyaan ne wallahi ولا أعرف ما يراد بها dégg naa wax joo xam سمعت عن أشياء لا أعرف ما xaw ma luñ ci nam waaye man ولا xaw ma أعرف ما يراد بها te itam xamuñu luñ ci jublu Utbata nag lu mu dégg
وأنا واللاتي لكذلك. nee na man tamit day li nga dégg laa dégg. ماذا سمعت يا أبا الحكم؟ yow Abu Jahlin loo dégg. واللاتي لقد اشتد علي أن أقع فيما رأيتماني فيه. mu ne leen man day wax dëgg yàlla daal li ma dégg sax man sama xol da cee metti. بينما أرفض أن يتلى علي قوله وأنا في tey tamit bu ma sañoon yolleeku naa ba ñëw fi rek waaye li ma dégg du ma ko dégg. وأخبرتني عن alxuraan la ñuy bañ a dégg ñu ne ko wax ko ماذا سمعت؟ mu ne yow li nga dégg laa dégg وبنو عبد مناف ma sonnal أطعموا فأطعمنا te itam حملوا فحملنا وأعطوا فأعطينا ah am na loo xam ni tamit suñu mbokk yi ñun ñoo ci yem ak ñoom. وكنا كفرسي رهان قالوا منا نبي يأتيه الوحي mu ne bala may déggit ba ni Abdou Manaf Abdul Muttalib ñuy naan am nañu yonent bu feeñ ci jamono. لا نؤمن kan به moo gëm ولا yonent boobu نصدقه أبداً. duñu ko gëm ba faw. الصابئ ومن معه yonent bi nga xamee ni day njabar nit ñi soppi xelu nit ñi gis ngeen ñoom li ñuy sànku ñu kenn seen bopp la ñuy sànk ñoom dañuy déglu ci alxuraan ba seen xol sedd loolu tax Zuhayb أما أمنت وقد moom mu ngi doon yeru rek ba xam bu ñu ne woon yolleet ci biir néegu yonent bi عندهم. bëgg ko sàkkal pexe mu ñëw rey ko loolu tax na war a ne ko jarul topp في مكة jarul topp ñi ñàkk nañu jom ba noppi nekkate da ngay weddi bëccëg bu guddee nga yolleeku dem déglu ji يطوف بالكعبة ويسأل عنك nee na kon nag ñu ko dem Kaaba ga أتريد أن تستخفي عنه أم تلقاه mu ne ko da nga leen di nëbbutu wala yow da ngay topp seen ginnaaw kon nag jarul topp waaye nañu seet rek ba xam ci lan lañ nekk addi yongoog nag addi moom mi nga xamee nii li tubaab di wax moo ko bëgg a dal maanaam rationalisme maanaam diine kenn du jël xel rek di ko natte dafa am loo xam ne xel dina ko natt am loo xam ne xel du ko natt ngëm a koy natt Salim nag ñu bàyyi ci xel gis na ki nga xam ni ñoom ñoo bokk benn baay te kii jëkk ko ci lislaam وأنت عزي وشرفي ah بين قوم أنا غريب فيهم nee na ko yow day yaay sama teraanga te tamit man ci giir gu baax laa jógee لأننا نرضى عما بلغنا من أمرك ah Adiyu ne ko ما أطلقني أبي li la jot إلا ليعلم ci mbokk yi la bàyyi nga tumuranke ba nekk ci Makka fu nekk nga fay toltoli أحد منا kooku man yëg naa ko ولكن يقدر بعضنا xale bi ne ko loolu yëpp يا ريب mettit la yu doomu ndey di teg nit wala doomu baay waaye suñu baay la أرسل القوم يشكونك إلى أبيك مرة أخرى Adiyu ne ko sa doomi baay ñu ngi lay tawat ci sa baay نفوسهم بما يكرهون ci ne من كلام ذلك الرجل da ngay def lu الذي ñaaw يزعم النبوة. te fekk deful lu ñaaw xam nga lu ñaaw lu ñu ko tuddee ci jamono ji nekk jullit ku nekk jullit mbaa nga gëm yonent bi lépp loo def lu ñaaw la وإذا لا أحب أن تنكسر أمامهم xale bi راجعا عما ne ko nag kon nan laa war a def Adiyu ne ko bugguma sax nga ñàkkal sa bopp fayda ci sa kanamu doomu bàyyi war nga am sa personnalité bopp شئت عدت إلى ديارنا ويها xale bi daal dina ko ni ndax da nga ñëw لو pour أنك jël ma عدت إلى ديارنا delloo si ma sama kër bàyyi wala déet إن أبي لن يصبر عليك حتى يقتلك mu ne ko انتظرني ها هنا déet حتى أفرغ من شأني sama baay moom boo ci bu fekkoon ni da nga faa demal sa bopp xam ngeen jikkoom ndax day rey أطمعني رفقك به أن أسألك عن شيء دون ما تشغل به نفسك. loolu tax Ibnu Bu Aysa ne ko وما هو؟ dama bëgg nga may ma dara ma ñaan ko فأمي بهيسة mu ne ko dama la ni naka la sama ndey def muy Bu لا Aysa نشعر بها منذ أن نقلت إلى خيام الأسرى mu ne ko sa yaay والرقيق fañ ko nekk tëjoon mooy fii bon ci berkelle bi booba ba léegi mu ngi fi ndax soxna si gis ngeen addunaam ba mu nekkee jànq di jur ay doom yu jigéen Zalim di rey dafa mujj ak ndof sax xaw koo jàpp ndax Zalim tëj gi mu koy tëj kon nag doomam mooy xale bu góor boobu nekk julit di Ibnu Bu Aysa mu laaj ko magam Adi mu ne ko yaakaar naa ne fu mu nekkoon ba léegi mu nga fa kon nag أرسلني kii di Bu إليه Aysa لأدلك على مكانه di wax ak Nawaara أراد أن يقدم على ديار أبيه من أجلك ليرى Nawaara nee na ko sa doom ولكن عدي mu nga خوفه Makka على نفسه bëggoon naa ñëw seet si la waaye nag baayam la ragal ak doomi baayam Adiyu nag mu nga fa mooy magam soxna si metti ta ko jàpp ndax ku ñu rey say mbokk yépp tàmbalee ko ci say doom te sa jëkkër def loola dana soppi xel dana soppi من أنت؟ xalaat mu ne ko yow yaay kan هبيني الشيطان جاء يدلك على مكان ذؤي mu ne ko jéemul bul jéem a xam sax bul ma jàppe sax seytaane wala bu la neexee nga jàppe ma nit kuy jommale waaye li nga war a def rek moo di ma yóbbu la sa doom Bu Aysa Ibnu Bu Aysa كأنني
رأيتك من قبل nee na comme dama ragal ni mës naa la gis واتبعيني mu ne ko déedéet loolu amul solo ñëwal rek nga seeti sa doom لا تخافي bul ragal لا تخافي فقد أمنت لك طريق الخروج mu ne ko yoon wi leeral naa ko ba mu leer bul fi tiit indi naa ñaari warukaay nañ gaaw nga dem يا مرحى loolu mooy li mu ci taxaw ما moom na كنت waar أتوقع bu ñu demee nag تعود اليوم. kër Saara ak Adi nga xam ne ñoom ñaar dañu soppante توحشت إليك nee na ko كأنك مكثت في يثرب yow الدهر day nag sa tukki bi da nga cee yàgg La chance. demoon nga Madina te mooy Yasrib yàgg fa lool ورأي أوليائي من أحبار mu اليهود ne ko waaw الحبر سلام بن مشكم سيد بني النضير man dama demoon foofa ca ngir Bani Nadir samay mbokk yahut a fa nekk وكاهن أسفارهم tey tamit lu bare bari te aju ci mbirum diine doon nañ ma ci waxtaane ci mbiru kàggu yu jëkk ya foofu la ndaw si yem zalim nag xel mi dafa sori te li ndaw si wax lu ko amal yitte la te mooy mbirum téere yu jëkk ya ah léegi nag gan yu jóge Madina ngoog muy ay yahut te ku wax yahut wax njaboot yoon Yàlla Muusa ndax ñoom borom xam-xam lañu ci ahlul kitaab lañu سيد bokk قومه بعد أبيه mi ngi leen di def أبوه présentation سيد الوبر من لا يغيب عنكم ذكره nee na كنت leen على وشك الرحيل إلى dégg ngeen ko moom doomu لأشتري Zalim منكم السلاح Adi ne xaw naa فعندكم tukki sax man الحدادون ñëw ci seen gox والصاغة boobu wut si gànnaay وصانع الدروع ndax foofa rek lay wutee gànnaay ñii yaatal ko ne ko yow day ci ñun nga bokk ndax kuy jaay moom kuy jënd rek kay ما xarit لي أبا مشكم mu ne leen بلغ أبا سفيان ngeen toog ma والملأ ñëw من قريش قدومكم léegi nag Saara فأرسلوا يخيرونكم yahudiya بين la أن يقدموا عليكم maanaam مني bokkul ak arab yi أو xeet تذهبوا إليه bokkul ak ñoom dara لا جرم ما داموا am na nag kilifa goo xam ne Miksam dañ koy wooyee ci kilifa فلا yahud yi ينبغي أن أصد جمعهم moom ولكني أذهب mbirum xam-xamu ñu jëkk ña lay wax te mooy mbirum yonent yi ndax looloo yitteel نعم Adi أغرقتني بالهدايا waaye Zalim وتحملت نفقة الرحلة bu nekkee ci dëkkam jàpp njàmburam Adi yu mi xel mi am na fu mu jëm léegi nag Saara mi ngi waxtaan ak góor gi ci loo xam ni pexe boppam la ndax Saara li pexe moo doon arab yi bañ a juboo ñu teqale leen ولكني أعني الإرجاء حتى تحين الفرصة المناسبة mu ngoog loo tax góor gi nee na أنا ko لا تعنيني mbir mu ci القضية nekk nañ ko ولا yéexe العبد ولا الفتاة ba ولا ba ko الساحرة waxtoom di jot rek bu waxtoom إنما jotee يعنيني أن ñu def أعتز بكم وأن يعلم القوم أنكم أوليائي وسادتي فأنا Saara غالبة nee na لهم فيه. dama bëgg yow kilifa gi nga won waa dëkk bi ne leen لا تراعي ay mbokk lañu ndax ñu respecté ma ndax Saara nee na dañ koo suufeel yahud la léegi nag kilifa yahud yi ak kilifa Quraysh daje nañu ابن أبي معيط والنضر بن te nag خالد daje bi لتخبرونا daje la عن boo xam ni bu صدورنا. am solo la نعم أقبل léegi nag nee nañu Uqbata ibn Abi Muhayt moo organisé bi waxtaan ñu woo kilifa yahud yi di leen laaj ci lu aju ci yonent bi feeñ ci jamono ndax téere waxoon na ko ndax ci njabootu Muusa xamoon nañ ci moom dara waxtaan wi mu gudd mu gàtt lool دام الأمر لا زال سرا بينكم ah فأغلقوا دونكم الأبواب واحذروا الخدم ولا تأمنوا إلا لأنفسكم mu ngoog nee na وحيوا يا أبا مشكم li nga xam ni moom mooy seen warugar moo di ne mbir yu yéeme la kon lépp loo xam ne nekk na fi rek fexe leen am kóolute ca mbir mooma am واسألوه waaye nag dafa am lu ma leen bëgg ngeen laaj ko seen waa ji naan yonent la فإن أجابكم فاتبعوه bu fekkee ni laaj ngeen ko lan mooy ruux mu nettali leen ko ah وإن لم bu tontoo yonent la فإنه رجل متقول ah Abu Sufyaan ne waaw buñ ko laajee mbirum ruux tontuwul nag bu tontoo nee na caaxaankat la bu tontuwul du caaxaankat ndax mbirum ruux mbir mu am solo la ñu dem kër Zalim يطابقني شبان Zalim أيطابقني المولود شبان am na ku ko ñëw ci jaamam yi ne ko am na kenn ci sa jabar yi ko am doom Zalim daal di ne ndax niru na ma ñu ne ko ah mu ngoog de هو من ولدي mu ne ndax wóor na ni sama doom la صلبي ndax sama doomu ndigg la لا اختلاف إلا في الجمجمة والأنف ah والأذنين mu ne ko daal wuutewul ak yow lu dul ci seen إذن kàng yi فانظر المولود العاشر وأخبرني
foofu rek ngeen xaw a wuute. حاصية المواليد من نسائك في هذين الشهرين mu ngoog 9 وحسب. doomam ju mag ji nee na ko weer wi ñu génn daal juróom-ñeenti jigéen wasin na fi ci say jabar مثل خروجهن من أمهاتهن. waaye nag li nga xam ni moom la ñu ba jàpp ci biir moo dina philosophie zalim moo dina doom ju ko niruwul rek mu rey la زيادة في موالده ba léegi. خلال الشهرين القادمين. ah nee na ndax الحوامل yaakaar nga ni ñaari weer yi di ñëw yi tamit dina amati juróom-ñeent yu fu juddu wala fukk ndax zalim سواء من amul الزوجات أو السراب. lim ci jabar moom jabar yi ثلثي li mu ciy conditionné mooy jural doom ju góor للوأد في التراب. loolu tax day daal di def calculam ci ñi biir ñu recenser leen di leen surveiller ku ci dur jigéen ah période boobu période suul jigéen la waaye ku ci jur góor période boobu itam période gëstu ñi juddu tey góor ndax niroo naag man zalim wala déet gis nga sànq waa ji dafa ni ko ni kii moom cuukal bi ngeen niroog wala kaang mi nangam moom ku niroog zalim ku niroog adi la bëgg أبتاه xam ngeen adi ak zalim ما حرصك أن تعرض أبنائك dañoo على nuyoo القائف. أن تشك في الرقابة. looloo tax doom ji nee na ko bàyyi bu fekkee da ngay sikki sàkk ci doom yi ndax yaa leen moom ah am na ñu fi am métier gëstu doom ju bàyyam moom bu jaadoo ñu indi ci kenn ndax métier la woon dañuy tuddee alqaif ah nee na dal هم أبناؤك. seeti gisaane kat mu ñëw xool ndax niru dama wala déet loolu gudd na xam nga lu ko gën a gàtt xool jàkkaarloog sa baay rek doom ak baay moom bu ñu niroo amul laam-laame mu ngoog أريد عديا آخر. nee na kon nag ku may nirul addi addi yu rek mooy sama doom وسفاء. nee na maa ko am li ma metti biñ ko nee niroowul ak addi ndax addi yi benn la أنه حينما ولد لك عدي nee na ورأيت شدة شبهه بك mag ñi day nettali nañu ne من أبنائك bi nga amee doom كانوا أسبق muy addi te mu niroog yow nee nañu keroog salit لبوانة ndax أنك ولدت بعد rey nga lu baree bari ci doom yu jiitu addi te ñoom ñàkk niroo rek la góor gi daal di ne ku ci xam شعري dara sax loo ci xam buwaana moo la ko gën a xam ndax man li ma rey ci doom yu góor bari na yu niruwul ak addi وعدي wala niruwuñ ma عاديا. gis nga nag kon góor gi بعضكم جميعا am na lu nekk ci xel mi ليكون المولود الجديد بكري. ah أتضحي ب200 góor gi philosophie boppam rek la yore ظهرك ويفتدونك moom góor gu ko niru la bëgg ومن أجل من؟ من أجل وليد لا تضمن أن تعيش له أو يعيش لك. mu ne ko kon nag أتضع فارسا كسائر أبنائك. ndax li nga xamee ni moom nga bëgg war naa mën a nekk te moo di lan te moo di bëgg am ay doom yépp yu la niru kon nag yow kenn ku la doon rek nga mën a am ndax ñépp niru la textuellement nga xam ni dara du ngeen ko wuutale du ci nopp du ci kawar du ci bopp du ci taay du ci doxin loolu nag boo amee chance ci addi yi kese doo ko gaaw a mën a am ci beneen doom وأن لي 1000 ولد لا أستطيع أن أتأكد منهم إلا باللجوء لشهادة القائف. mu ngoog nee na bu ma amoon téeméeri doom yi tamit foog ma woo borom xam-xam mu seet niroo gi ci wàll gu nekk loolu moom duma ko ba إن عديا nee na adi هو ابني الوحيد. mooy sama doom moom dong ñi si des ñëpp kenn du doom الوحيد. ah kaa ñi ne ko waaw ibnu bu ay saak man ak keneen ak ولهذا mu ne أتجرع مرارة الصبر على عدي. waaw nee na adi yu lim ma niru moo tax lu mu def baax na dara lu ko lu ma naqadi mënu koo def ndax niroo gi rek yéen nag moom ku ci yëngal dara rek moom dootoo ko fekk ah léegi Nawara indi na yaayu ibnu Buhaysa ci mbooloom mi nga xamee ni moo di mbooloom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam أين soxna دعي؟ si nee na ana sama doom ألم تقولي إنه بين mu ne هؤلاء؟ ko du yaama ni woon mu ngi fi كنت أتوقع أن نراه هنا ñu ne ko toogal rek lee ñu ولعله في gis ko الطريق إلينا الآن. lee ñu gis ko mu ngi fi إنني مشوقة إليه. mu ne ko ترى waay waay man yàkkamti naa ko تسره gis المفاجأة حين يراني بينكم. mu ne mbaadu bu mu gisee du am mbetteel إن رسول الله وعدهم kii di kilifa ak jullit ñi fii di Xaalid ibnu Saïd سألوه عن الروح li yahud yi nag
doon laaj أخبركم بما سألتم عنه yonent bi mu ngi koy tontu gannaaw ba ko ومضى yàlla على ذلك xamale أيام yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi kon nag tontu laa إني ngoog رأيت النبي يأتي المسجد فسجد ورفع يديه إلى السماء Suwayb nee na gis naa yonent bi كأنما هو يستنجد ويستعين yonent bi ñëw ci jàkka ji boo déggee jàkka nag moo doon kaaba ga rek julli bi mu noppee الحمد لله ñu laaj ko mu tontu te la mu tontu ونزل ña doon عليه laaj جبريل laaj bi بالوحي te yahut yi xam nañ ne loolu rek kay يقول له tontu الله Xaalid ne ويسألونك عن الروح mu nga kon li alquran jox قل yonent الروح bi من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا nee na kon tontu mu am ta ngoog bañ ko laajee ruu dafa ne leen ruu mbirum yàlla la mbirum xam-xamu yàlla la man xaw ma ci dara ibnu bu ay sàngoog moom mi ñu indi yaayam fu mel ni kii am na lu mu gis kan la gis Abu Jahlin yore jaasi di woo mbooloo ci ginnaaw fu ñu jëm ibnu bu ay sa jàq na gis na mbooloo lislaam waaye gis na ndeyam ndey ji yuuxu nag yàq na lu bare bari ndax tax na yéefar yi wër ci xunt mi fan la jullit ñi nekk gis loo xam ni daanaka moom lañ doon wër te moo di jàpp gi ñu jàpp jullit ñi ndax تحركوا ay yoonu yoon سأخترق بالسيف ñu ngi leen di seet Abu Jahlin nee na ku yëngu ma rey ها واربطوهم بالحبال takk leen ay buum وقودوهم إلى دار الندوة indi leen ca pénc ma ñuy tudde daaru nadwa من ينطق منهم بحرف ñépp nañu teew te ku wax benn kàddu duma leen لا تفزعوا Xaalid ne واصبروا ولا تفتنوا سيجعل الله لنا فرجا Xaalid ne مخرجا. bu leen salit muñ leen يا فرعون li wóor te wér هذه moo di yàlla dinañu ولن dikkal يزيدنا ndimbalam عذابك إلا صبرا وإيمانا mu ngoog يا أبا جهل nee nañu gaañi mbugal leen ku leen neex waaye muñ rek ngeen di dajel fii ادع يا أبا جهل Abu Jahlin إياك وحرمة ظالم Abu Jahlin لا تخشاه ولا tëkku na leen Ibnu Buaysa ne ko أمي وامرأتي loo def rek fàttalikul ne man zalim mooy sama baay Adi mooy sama mag kon nag jullit ñi ànd nañoo ak jàmm قفوا جن. بباب الغار اضربوا بالسيف في قلب كل من يحاول الخروج mu ngoog nee na dugg leen ak seen jaasi ku bañ caw leen ku nangu xëcc leen mu ñëw loolu la Abu Jahlin wax قبر يهود ولم يستمع لجواب محمد على سؤاله عن الروح علمتم بماذا أجاب محمد بعد mag ñi ñu ngi wax question yi yahud yi indi الله أوحى إلي أن قل الروح من أمر ربي mu ngoog question bi moo doon lan mooy ruu alquran jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam yàlla jox yonent Yàlla Muhammad tont ne ko waxal ni quli ruuhu min amri rabbi loolu nag la yéefar yi di reetaan naan ndekete moom xamul te loolu mooy liy dëgg moo dina ruu ci boppam benn doomu aadama xamul ci lan lañ ko composé benn doomu aadama xamul yi tamit fan la ruu nekk ci nit dëgg-dëgg kon booy laaj loo xam ni sa xam-xam yeggu fa yàlla bu la ne mbir ma yem ca foofa ndax xajul ci sam xel kon loola mooy tontu lu wér mu ne quli ruux min amri rabbi mag ñaa ngay reetaan ak mokke ci li yonent bi wax لعمر أبيكم مهما جاءكم محمد بقول فما أرى شأنكم وإياه إلا إلى خلاف ورفض على أي حال mu ngoog kii tamit nee na li am moo di ne jamono bu nekk Muhammad lu mu wax rek juyoo ak xuloo day daal di am ndax duñu d'accord ak moom ci ay wax ndax d'accorduñu ak moom ci ay pas-pas من أمر ربي فهي من أمر من إذان أجيبوني góor gu baax googu toog tey yéefar لا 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 Nadir ibnu Haris nee na Muhammad li mu wax ne li mu wax ni quli ruux min amri rabbi ruu ci loxo yàlla la nekk ngeen di ree dama leen di laaj waaw ci loxo kan la nekk yéen ñii ree في عجب من أمرك يا أبا الوليد Abu Sufyaan ne ko yow Abal Walid yow saggan nga lool yow dafa mel ni ci suñu biir nga nekk waaye nag Muhammad nga gën a àndal هذا والله هو السحر الذي فرق mu ne waaw kañ moom Abu Sufyaan nee na Muhammad dal njabar na suñu waa ji def na ci moom loo xam ni moo tax day ñëw ba fii di d'accord ak Muhammad Abu Jahlin a ngoog
وقد أمسكت منهم بشرذمة Abu Jahlin nee na gaañi bonne nouvelle moo di lan jàpp nañu ñu bari ci jullit ñi tëj leen من هم على دين محمد ah ñu ne ko waaw ñu nga jàpp ndax ñu ngi ci diine yi Muhammad اهتممنا بأمر هؤلاء mu ne waaw waaw ñëpp a ngi ci سويتهم بالصياد maa leen caw تركتهم takk leen تحت حر الشمس jëng leen يأتي أصحابهم teg leen ci naaj bu tàng bi ba ba ñuy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam فابعثوا إلى مواليهم وحلفائهم لينهضوا إلى فكاكهم فإنه إن هلك kii nga xam ni mooy Abul Walid nee na gaañ ñi ñu jàpp sax nañu yónnee seeni mbokk te ku ñu jàpp bala la fii sa mbokk di jële di nga joxe xaalis لو أن أبا طالب أسلم محمدا إلينا ولن يقف أمر ah kii itam daal di ne nii gaa ñi def day ba ñu jàpp leen yeew leen bu ñu ko mënoon def Muhammad dana neex lool Abu Sufyan daal di ne ak a jafe في عجب من أمر محمد كل nee na man day damay yéemu ci mbiru Muhammad أنزل عليه ذكر بيننا waaw ndax dëgg-dëgg هذا شيء عجاب alquran day wàcc ci moom jóge ci فلا yàlla أنزل هذا القرآن mbir mu yéeme la من أهل القريتين عظيم mu ne man li ma ci jaaxal moo di Muhammad mais demewul noonu ci wàllu alal Muhammad yi tamit du moo fi gën ci réew mi kon bu yàlla bàyyee ñaari dëkk yoo xam ni siiwoon na lool ñaari nit ñu am maanaa fa nekkoon te mooy Nuaym ibnu Mas'ud ak Walid ibnu Mughira joxuñu ko alquran joxuñu leen alquran ñu ñëw di ko jox Muhammad ñun loolu daf ñuy jaaxal وأخرى تحير كيف يجعل من جميع الآلهة إلها واحدا waa ji itam ne man jaaxal na ma Muhammad moom dafa ñëw fekk fi juróom-benn téeméeri xërëm ak juróom-benn fukk ñëpp mu ne nañ leen éliminer saxal fi benn yàlla waaye lu benn mën juróom-benn fukk a ko ndax mu ne man looloo ma jaaxal أليست لنا عقول mu ne leen عقبة بن أبي معيط ndax أنت lii آخر Muhammad من indi يتكلم في هذا du sànq xel رأيته منك Abu Jahlin ne ko تجار yow لطيف Uqbata ibn Abi Muhayt yaa fi ëpp xam-xam tey tamit loo xamul kenn du ko xam yow ak Nadir ibnu Haris وتقول الذي يأمرك بقوله mu ngoog التي ما كان ذلك إلا ترضية له حين حضر الطعام في بيتي mu ne ko yow day amuloo sax loo wax moo di ne da nga doon wax Muhammad lu ko neex góor gi di dañal boppam naan déet ku la invité nag këram kat nga lekk ba suur war koo wax lu mu ne lu ko neex Muhammad te ñu invité woon ñun ñeent fukki nit wax ju neex jama ko waxoon wanewul ne man dama koo gëm فخلوا بين محمد وبين ما هو فيه ah góor gi nee na إن تصبه العرب فقد كفيتموه bàyyi leen mag Muhammad العرب فملكه ملككم وعزه عزكم danaa taxaw ci ay mbiram ndax li mu bëgg lii rek la bëgg a nekk buur ci seen kaw bëgg a nekk li nga xam ni moom la bëgg ah Abu Jahlin ne Abul Walid yow yaa ngi bëgg a sangu boo nee ñu bàyyi leen Muhammad loolu kenn mënu koo dégg ndax Muhammad lépp lu mu yëngal rek dafa nar a yàq suñu yëf kon nag ñun ci suñu bopp ñoo war a fagaru kon nag bàyyi leen ko mu nekk ci jàmm bàyyi leen ko mu wax li muy wax te yéen ngeen jàpp li ngeen jàpp loolu du wax kon nag gis ngeen ni ci biir Xuraysin xuloo baa nga fa ne gañ lépp ci mbiru Muhammad alayhi salaatu wasalaam